Aadama ak njabootam ak Iblis ak njabootam ñoo ngi dund ci àdduna te ñoo ngi gën a bari soxor ak en commencé na waaye yàlla wàcce na ay téere te yónni na ay yonente si la yàlla ne bu fekkee dafa am sama yonente bu ñëw ci yéen képp ku ko topp doo réer te doo sonn waaye képp ku ko toppul di nga sonn torop suñu maam Aadama amoon na ñaari doom mooy Xaabil ak Xabil saa su Awa daan wasin day jur ñaari seex benn góor ak benn jigéen te góoru benn wasin bi mooy takk jigéenu beneen wasin bi jigéenu benn wasin bi tamit góoru beneen wasin bi moo koy takk waaye benn bés ñaari doomu Aadama ñoo xuloo ndax benn jigéen mooy Xaabil dafa bëggoon takk benn jigéen te amul droit bi ndax ku jigéen kooku Xabil moo ko waroon takk ci la Xaabil ñëwee wax Xabil man kii laa bëgg a takk Xabil tontu ko ni ko waaye Xaabil kii du pour yow pour man la yàlla moom ko jagleel comme que ñoom ñoo déggoowuñu di xuloo ci loolu si lañ demee gis seen papa Aadama pour mu àtte leen si la leen Aadama ne na ku nekk si yéen ñaar am lu mu may yàlla maanaam sacrifice te ki nga xamante ne moom la yàlla di nangu mayam koo koy takk ku jigéen ki si la ku nekk si ñoom ñaar am lu mu maye yàlla lan la ñu maye Xaabil moom ay tool la yore woon te amoon na ay ñax si la jëlee ñax mu gën a bon ci toolam yi présenté ko pour may ko yàlla Xabil moom ay jur la yore woon si la jëlee kuy bu gën a mag ci gétt gi présenté ko pour may ko yàlla nii lañ daan maye li ñuy présenté yàlla dañuy maye si catu benn montagne si noonu benn bulu xal wàcc si asamaan si lakk maye bu yàlla nangu si la yàlla nangoo maye Xabil bi Xaabil gisee loolu dafa gën a mer si la jéppee Xabil jéppi na Xabil ndax koo koy takk xale bu jigéen bi jéppi na Xabil ndax kooku la yàlla nangu mayam bàyyi ko moom jéppi bi mu jéppi Xabil poussé na ko ba mu dig ko ni dina ko rey si la ne Xabil yoo naa la rey allahu akbar kenn mësul def crime bu mel noonu si njabootu Aadama kenn si njabootu Aadama mësul xalaat lu mel noonu ba mu des Xaabil dafa jéppi woon ba pare eenal Xabil ba bugg ko rey si la ko Xabil ne defal lu la neex waaye yàlla sama maye la nangu ndax yàlla ñi yiw rek lay nangul boo tàllalee sa loxo ci man pour rey ma duma tàllal sama loxo ci yow pour rey la ndax ragal naa yàlla suñu borom te bëgg naa nga dem ak bàkkaaru rey ma ak say bàkkaar su boobaa yu yaay bokk si nitu safara yi loolay payum ñu dëng ñi te soo may jéem a rey du ma sax jéem a résister defal lu la neex te di nga bokk si nitu safara yi te pour man su boobaa incha allah yu yaay yenn bàkkaar yi ma mës a def yépp te yàlla dina ma baal keroog yoomal xiyam si noonu xolu Xaabil di bëgg a toj ndax jéppi ak een bii gën a yokku bi mu am ci Xabil benn bés si la amee occasion bi ban occasion Xabil mi nga xamante ne sàmmkat la woon benn bés dafa guddee àll te ñibbisiwul si heure bi mu daan ñibbisi Aadama toog na xaar ba sonn gisu ko lan moo tax ñibbisiwul ba tey si la Aadama yónnee Xaabil pour mu dem seeti Xabil si la Xaabil mi nga xamante ne xol bi een moo si fees ak mer demee seeti Xabil seeti na frère am si désert yi si diggante montagne yi ba gis ko si la ko jegee ndànk fekk mu tëdd di nelaw occasion baa ngi noonu pour rey ko ginnaaw bi mu ko digee si la seytaane commencé di daw si deretam di ko insister pour mu rey ko loolu lay doon premier crime ci àdduna mooy crime mu rey nit crime bu gën a yées bu nit mën a def moroomam ci la Xaabil jëlee nga ne maamu xeer mu bugg ko rey waaye xamul nu muy def ndax amul benn nit bu mës a def li ni mel si la jëlee nga ne maamu xeer bi mu sànni ko ci boppu Xaabil si la tojee bopp bi rey ko si saasi si la toogee commencé di jooy naan nan laay def ak néew bii fan laa koy def si la yàlla yónnee benn ceeli foofu ceeli bi gas ci suuf si am lu mu jël dóol ko ci biir ba pare suulaat ko yàlla dafa bëggoon woon Xaabil nan lay def ak néew bi depuis boobu nag saa su nit reyee fii ci àdduna benn partie wu responsabilité rey mi Xaabil doomu Aadama moo koy gàddu ndax moom moo njëkk a rey nit fii ci àdduna